asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dégg naa ku ñuy wax Fatou Diom wala Fatou Dione bokk bi dëkk France tey séeréer ñoominka di wax ni li ñuy wax ne góor jigéen cosaanowul sunu réew nee na c'est une formidable fumisterie. la mu indi nag ci justificatif mooy ñi ñuy jàpp ñi ñuy dénoncer ay nit ñu ñuul la ñi ñun wala boog baatu góor jigéen du tey laa ko wax tey du tey laa koy jëkk a wax du tey laa koy mujj wax baatu góor jigéen du baat loolu dañ ko colmaté pour tuddee ko loo xam ne amul ci sunu doxin amul ci sunu dundin. góor jigéen c'est pas un mot, ça n'a pas la même valeur que homosexuel ou lesbienne ou transgenre, etc., etc. On a pris deux mots des deux sexes différents, on les a collés pour trouver quelque chose qui ne nous va pas. góor jigéen amul te yow doo wolof séeréer nga ndiki koy layam na séeréer ne góor jigéen a layteel na séeréer ne ta layteel na wolof wala yee góor jigéeno ne ta layteel na séeréer layamo ten tu ne trouveras pas de mot. Y a pas un mot séeréer qui veut dire góor jigéen ou homosexuel ou lesbienne. Si le mot n'existe pas, c'est que la pratique n'existe pas alors et cette chaîne de transmission là du VIH ou de perversion, il y a qui derrière? Il y a un Français tout en haut de la pyramide. Qu'est-ce qu'il fait ici, lui? Qu'est-ce qu'il faisait au Sénégal? Qu'est-ce que faisait l'ami de Jeffrey Epstein au Sénégal? Nous, cette fumisterie-là, on l'assume. Comme toi, tu assumes le fait que tu penses qu'on devrait laisser les gens avec leur intimité. Non, ces gens-là ne parlent pas d'intimité. Ils parlent de légalisation. Il parle de promotion, il parle de même droit que ce qui est normal et qui est productif. La relation homme-femme est productive. Ci la doom yi juddoo ci nga juddoo naaga rimte kon la yàlla def te amul benn njariñ ndax tere ko moo tax mu dénoncé ko tudd ko góor ak góor duñu ànd jigéen ak jigéen duñu ànd déedéet amul benn njariñ moo tax yàlla dindi ko ne bii baaxul bii ak bii ñoo war a ànd pour jur dara. Évidemment ñun les fondements religieux xam nañu ko. Nous dans notre religion ça a été mentionné avec le peuple de l'autre, ça n'a pas été mentionné avec les Africains ou les Chinois ou les Japonais. Et dans les fondements de notre religion, tout nous concerne. Tout. Parce que tout a été organisé pour le bienfait, pour le bien de toute la société, de toute l'humanité. Y compris les relations de mariage. Góor ak jigéen ñoo war a ànd. Donc, ton avis ne compte pas pour nous. Ñun, nos cultures comptent parce que c'est contraire à ça. Et on n'a pas retrouvé cette pratique dans nos cultures. Et notre religion compte plus et on a interdit ça dans la religion. On ne parle pas d'intimité. Ce que les gens font dans leur intimité. Mais ñun, l'islam nous interdit de regarder ça. ñun yëdduwuñu kenn waaye nag ku def sag mbon ba mu feeñ ci mbedd mi ñu yar la ndax bëgguñu ko yàq sunu société. bëgguñu ko promouvoir lu bon ci sunum réew. bëgguñu koo xam ni day nekk ku nit ku siiw te ñu xam ni kii baaxul ci société bi. dama ne li ngeen di jaay maandu yépp kenn ci yéen bëggul frère góor jigéen bëggul sœuru lesbienne. Et puis pour justifier tu assumes encore que tu es hétéro kon yow yaa normal. loolu lijjantiwuñ ko yow déjà le fait que nga ñuy wax ne yow tu es hétéro loolu lijjantiwuñu ko suñu yoon nekkul ci li nga nekk. ñun daal bëgguñu góor jigéen te ñoo moom suñu réew on est un pays souverain. Donc ce que toi tu penses c'est pas notre problème.
sunu réew daal bu ñu sañoon kenn du fa doon góor jigéen di taxawaalu ñu xam ko teguñu la ci yoon et ces gens-là on ne les a pas pris ci flagrant délit di leen toroxal ils transmettent volontairement une maladie boo xam ne moo gën garaaw rey nit waaw fitna moo gën a garaaw rey nit te fitna mooy psychose tey ces gens-là ont transmis à des épouses peut-être à des enfants et ces enfants-là sont appelés à vivre avec des épouses et des enfants après tu es en France tu dis ce que tu veux lii boo nekkoon Sénégal nii doo toog ci plateau télé di ko wax di ñu won ne da nga am fit ñun ay séeréer lañ comme yow trouve-moi le mot séeréer qui veut dire góor jigéen trouve-moi le mot séeréer qui veut dire lesbienne j'assume